waaw salaamaaleykum sama gars yi di leen ziar bu baax a baax ku si nekk ma nga jox sa wàccuwaay fan yii daal xam naa ne saa waay moom yaram bi dafa tàng mais man moom dinaa xaw a ute tuuti ak gars yi gis-gis lu jëm si Karim Xrum Xax man gisuma d'accorduma si dal biñ kat dal patriote mais teewul dinaa waxtaan ak moom ma andi ko si raison am tuuti parce que boo demee ba naan waa Pastef xamuñu lan mooy patriotisme dañoo jàpp patriotisme mooy nekk taalibay Sonko loolu bu dee loolu ñun bëgg nañ waaw parce que li tax ñu nekk ay taalibeem ñun ñoo ko gis si moom ba gëm ko ba nekk taalibe du dëgg loolu moom côté boobu bàyyi noonu dégg nga léegi li ma waxaat teg si mooy man dina ma am gàcce trop nga la xëccu pour ñu libérer Ousmane Sarr ak ñeneen loolu ñëpp a ko bëgg dañ kaa statut di ko bind ma di la fàttali kii tëj Ousmane Sonko tëj Bassirou Diomaye tëj la ak ñeneen ñu commencé di leen libérer ba mu des 11 personnes te moment bi nga xamante ne ñu ngi libérer Ousmane Sonko dañ ko libérer moom ak Bassirou ñu dem campagne 11 jours ñu jógee campagne yàlla def may leen ndam automatiquement rek ñu dugg si pouvoir bi passation de pouvoir yi yooyu yëpp teg sa gouvernement yooyu yëpp nga bëgg ko def si espace de temps bu ndaw foofu yaakaar naa lijjanti ñaa xamante ne ñu ngi si kaso bi du mën a di fi xaj de waaye nag du yomb donte ne nag dinañ ko def ndax ñoom ñaar ñi nekk tey si pouvoir bi président premier ministre si kaso bi lañ jógee yow tamit si kaso bi laa jógee donc nekkul laa xamante ne ñoom dañoo toog croiser le bras bul xalaat loogu mukk si àddina Karim bul xalaat mukk Ousmane Sonko dafa croiser les bras pour prisonniers yi des si jëm la moom leen doon a libéré mu ne leen nañ libéré les détenus politiques nañ libéré xale yi libéré ba laa wax moom libération am ñaati nit lañ libéré avant moom ba si yow donc man yenn yi fi nga waxee man duma ko d'accord man nag duma la dal li gars yi la def man duma ko def ay daxaa niti wulaax yooyu duma ko wax mais nag dinaa la andi pour nga xaw a raisonner tuuti maanaam nga xalaat daal am na nag ñuy wax naan li ñu joxul poste mooy kii sa waa ji rek damay fàttu tur bi sa waa ji rek boroom xam-xam bi te ñu téewoon ko ak yow bu fekkee ne képp ka waxul Ousmane Sonko wala boog képp ka taxaw si projet bi képp ka si wax rek bañ fa la dafa war a am poste rek yaakaar naa kon yëf yi du baax faaw ñu demee ak xel parti Pastef dugguñu si pour ëllëg bu ñu amee ndam ku nekk am poste déedéet ñii bu ñu amee poste ñeneen ña sa des gunge projet bi ba keroog Sénégal di naat ñañu jox poste nag tàgginewul ne ñoo gën ñin joxul waaye nag dafa fekkee les personnes qu'il faut à la place qu'il faut foofu la maa yemal vidéo bi xam naa incha allah dinaa si ñëwaat gën a yaatal mi ngi noonu fan yi dañ nekk si ay live yu bari moo tax sax léeg-léeg may gëj di def vidéo waaye nag andiwaata sa xel Karim lu dëgg